allahu yàlla laa ilaha illa huwa amul benn buur bu ñuy jaamu ga di jëriñ ñàkk jaamu ga di lor ku dul moom alxayyu mooy aju dund gu sax alqayyumu mooy taxawee lépp ñëpp laa taxusuhu du ko jàpp sinatul gëmmentu wala nawmun du caaginu nelaw lahu ñeel na yàlla maa fi samawaati li nekk ci asamaan wa maa fil ardi ak li nekk ci suuf man zal ladhi ana kan mooy ki nga xam ne yashfa'u dana rambu xendahu ci yàlla illa bi iznihi lu dut ci ndigalu yàlla amul kenn koo xam ne dana ramm te yàlla waxul ko ne ko rammal yaxla mu xam ne moom yàlla maa bayna aydihim li nekk seen kanam wa maa xalfahum ak li nekk seen ginnaaw wala yuhiituuna du ñu peeg bi shay'in ci dara min ilmihi ci xamu yàlla illa bi ma shaa lu dut lu ko neex wasiha ëpp na kursiyuhu seesam ba wala ngànguraayam ba asamawaati juróom-ñaari asamaan wal ard ak suuf wala yauduhu diisut ko xefsuhuma wattu asamaan ak suuf waxoo moom yàlla al aliyu mooy aji kawe al azim mooy aji màgg mu nekk aaya boo xam ne aaya bu am solo la aaya bu bëri ngëneel la nga xam ne aaya yi gën a fort ci alquran ci la bokk am na sax ñu wax ne moom la mu nekk boo xam ne Seydi Hadji Malick Sy waxoon na ne ku jàng fatiha ayatul kursiyu falaxeeg de qul wallaahu falaxeeg naas yi nee na su boobaa yàlla nangul la ko wa man daa bizi yujab bi ma rama min al matini wa man daa bizi ala al yaqini yujab bi ma rama min al matini su fekkee da nga ko ñaan yàlla da koy nangu kon nag nekk na loo xam ne lu jara bàyyi xel la baatu laa